yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah jëlee nañ ci xadis boo xamante ne Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma moo ñu ko nettali xadis bi muttafaqun alayh. Abdullah ibn Umar mu ne dafa am bés mu fase kenn ci soxnaam yi te fekk moo ngi gis mbaax, moo ngi ci jamono bi muy gis règle. papaam Umar radiyallahu anhu ñëw ci yenent bi wax ko yenent bi mer ngir li Abdullah ibn Umar def. mu ne Umar demal nga ne sa doom ji ne dem jëliwaat soxnaam si, bu ko jëli jee nag ba mu laab ci xaal bi mu nekk, ba mu gisaat mbaax ba laab ba gisaat mbaax ba laab muy ñett, mu ne bu boobaa bu ko neexee mu fase ko bu fekkee ne saytu ak moom ci weer woowu, wala bu ko neexee mu jëlaat ko. Abdullah ibn Umar mu ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng suuraat bi nga xamante ni moom la yàlla di wax ci fase muy suuratu talaaq, mooy yaa ayyuha nnabiyu ida tallaqtumu nnisaa fa talliquhunna li iddatihinna wa axsul idda wattaqu llaha rabbakum laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna illa an yatiina bi faaxishatin mubayyina wa tilka xuduudu llah wa man yatacadda xuduuda allahi faqad zalama nafsah laa tadri laalla allaha yuxdisu bacda dalika amra. yàlla ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen di fase seen soxna yi na ngeen leen di fase ci seeni idda, te na ngeen lim idda yi. idda boobu nag ñu bëri dañ kaa réere, mooy suñu tomb waxtaan. dafa am lu ñuy tuddee talaaqu sunni ak talaaqul bidaa yi, mooy fase boo xamante ne sunna la ak fase boo xamante ne bidaa la. boo ko defee da nga ciy am bakkan. yenent bi sallallahu alayhi wa sallam première bi dafa ne pour nga fase sa soxna waroo ko fase fekk moo ngi gis dereetu mbéret, mooy moo ngi gis réglam wala moo ngi gis dereetu wasin. ñaari xaal yi kenn du ci fase soxna. beneen bi mooy waroo fase sa soxna fekk ci weer wi nga ko bëgg a fase sëy ngeen ci, yéen ñaar sekk ngeen ci, amoo droit ba tey fase ko. donc pour nga fase ko day fekk ne ci weer woowu noonu sa yow leen si te gis na mbaaxam ba set ci nga koy dooga fase. beneen bi mooy li alquran wax ne laa tuxrijuhunna min buyutihinna, bu leen génne ci seen biir kër yi te ñoom itam bu ñu génn. loolu la ñuy tuddee idda. jigéen bi buñ ko fasee warut génn këram te waruñ kaa génne itam. yàlla ne illa an yatina bi faaxishatin mubayyina, lu dul fekk dañoo indi problème ci biir kër gi wala yu mel noonu. jigéen buñ ko fasee muy première fase muy deuxième fase, nañu xam ne fii ak idda bi jeexul soxnaay boroom kër gi la ba léegi. maanaam fase firiwut ne buñ la nee may nañ la sa baat rek que ne sëy nekkatu fa, déedéet sëy nga fa ba léegi fii ak gisoo ñetti fóot, mooy gisoo sa règle 3 fois. fii ak motul 3 mois sa jëkkër bu la woowee da nga war a ñëwaat. bu la nee sax rëccu naa fase bi, xamal ne soxnaam nga. bu la neexee nga toog fa 5 mois boo sëyee nekkoo ci sëy, da nga nekk di njaaloo, mais sëy bële na la tasul parce que moom li mu waxoon génn na ci fii ak motul 3 mois. fii ak motul 3 mois soxnaam la, heure bu ko neex la koy jëliwaat. bu ko xoolee muuñ sax kontaan, sëy bi nekkaat na. bu motee 3 mois yi nag jeex na, il faut ñu takkaatal ko bu fekkee ne du 3e fase. bu dee 3e fase nag il faut baada zawj, mooy keneen koo xam ne moom moo ko takk ba mu sëy ak moom, bu fase waatee ak moom mu doog a wér pour première bi. fase nag dafa am lu ñuy tuddee tasrix ak tarwix, mooy nga wax bu leer, lu mel ni fase naa la, wax ju leer la, wala wax ju mel noonu boo xam ne li muy firi rek mooy fase naa la. wala nit ki wax joo xamante ne mën nañ ci déggee fase naa la, ay boo fi toogee yaa fi téye sa bopp ak sama rakk laa la jàppee léegi, genre yooyu wax yooyu noonu. boobaa dañuy laaj ko góor ki loo ci jublu, bu boobaa moom mu wax lu mu ci jublu. bu dee fase am na, bu dee du fase amul. beneen bi mooy dañuy wax ne fase naa ko mais amut seede. baatu bi nga koy wax naan fase naa la, foofu du wut foofu la ñu soxla seede. seede bi mooy bu fekkee ne def na iddaam ñetti weer ba mu mot, nga nar kaa bàyyi nag, foofu la alquran di wax naan wa ashhidu zaway adlin minkum, na ngeen seedeloo ñaar ñu maandu ci yéen. mais baatu fase bi boo ko waxee même bu doon yéen ñaar kese la, fase bi dal na. léegi nag boo rëccoo mun nga jëlaat sa soxna, bu fekk mooy comme li ma wax rek, bu fekkee motulgul 3 fois yi. beneen bi itam da nga koy dégg sa fréquent nit naan la ba may fase dañoo xuloo woon dañoo meroon. nit du lekk ba suur naan ba màndi nelaw ba doyal jàkkaarloo kanamu soxnaam si mu bëggoon naan ko fase naa la. kon fase ci mer lay jógee, moo tax yeneen bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan bu ngeen meree bu leen jël benn décision. waaye fase boobu dafay dal même bu fekkee ne da ngaa mer, même bu fekkee ne da ngaa màndi, lu dut ne li la màndi loolu dagan la, lu mel ni soow, lem wala leneen lu dagan. mais bu dee li la màndi loolu xaraam la, boo ci fase bi day dal. am na yeneen ñaari façon yoo xam ne tamit ba tey c'est fréquent. benn mooy ba may fase dafa ma envoyé SMS muy lettre bu mu la yóndee, bu fekkee ne yow gis nga ko mu bàyyeekoo ci jëkkër ji rek fase dal na. beneen bi aussi c'est dangereux te ñu bëri dañ koy def, mooy ngay fowee fase, wala nit laaj la ndax am nga soxna nga ne ko man awma soxna. ak tamit li ñuy tuddee aymaanu talaaq,
mooy nga ne soxna si boo defee nangam fase naa la bis bu ko defee fase am na boo génnee kër gi fase naa la boo guddee ñëwaatoo fase naa la une fois que nga waat ci dara teg ci sa fase bu loolu amee rek fase am na bëri na nag ñoo xam ne bu ñuy uti yeneen soxna dañ leen laaj ndax am nañ soxna ñu ne déedéet bu fekkee ne déedéet bi li nga ci jublu mooy li nga wax mooy awma soxna ba tey fase am na donc yooyu yëpp dañ koy moytandiku. aussi ñu bëri dañ lay wax ne fase c'est la pire des choses non c'est la dernière des choses loolu nit ki war a xalaat mais l'islam xamul pour le meilleur et pour le pire bu dee pire bi jafe-jafe la ak métti d'accord mais naqar islam xamul loolu sëy fa imsaakum bi maarufin aw tasrixun bi ihsan da ngeen di ànd ci njëkk ak teraanga wala ngeen séparé woo ci njëkk ak teraanga loolu mooy sharia te yàlla wax na ne wa in yatafarraqa yughni llahu kullan min saati bu fekkee ne respecté nañ procédure bii nii bu ñu fasee ku nekk ci ñoom yàlla dana ko xéewalee loo xamante ne dana ko doy waaye nekk ci sëy di am naqaru xol ñu naan la muñal loolu du shariatul islam moo tax yàlla wax góor ñi ne wa aachiruhunna bil maaruf na ngeen sëy ak soxna yi ci njekk ak teraanga moo tax fase lu dagan la ci shariatul islam du wut looy am bàkkaat wala lu xaraam wala lu ñaaw bu fekkee ne ñaari nit ñi elles ne sont pas wala ils ne sont pas compatibles dañuy bàyyante ku nekk dem dund boo xamante ni ci ngay gën a yëgee sa àdduna ci ngay gën a mënee jaamu yàlla ndax ci ngay am stabilité donc encore une fois bu ñu def ci bopp nit ñi ne divorce c'est la pire des choses c'est juste que li tax divorce yu bëri mooy jiitaluñu l'islam pour dugg ci sëy bi ba ñu bëggee génn tamit consulter wuñu l'islam loolu rek kay problème bi bu ñu doon topp shariatu muhammadiya jàmm na ñooy mbiram fase dafa nekk point yu yaatu yoo xamante ne xam naa ne def ko ci benn vidéo du yomb mais je pense que essentiel bi jël nañ ko képp ku ci am lu ci leerul yépp nag boo ñu koy posé jéem a la ut numéro bi ñuy dugal fii ci suuf nga envoyé ñu message foofu noonu WhatsApp nga xam ne dañ ko mën a def vocal sans pour autant ñu koy defaat vidéo wala di ko bind ci ay commentaire TikTok yàlla nañu yàlla musal ci fase bi jaaxee rasulillah yàlla nañu yàlla defal fatwa defal ñu tawfiq